xool ngir yàlla ca man da ñàkk ngir yàlla daam gele ma jaaxle tabi réewi Saalum ak samaane yow yàlla doo diisoo ca doo santaane la tocc dara doom santaane qul huwallaahu ahadun allahu ayam gal ca mujjoon laay seet bëggal waxam ja yow gërëmuloo ca xeeboo fàttaloo dara yaaye boo seetuloo njaboot ga ndaw ko baal leen seen waajur bañu mag ñi nax leen waaye àddina moo dem noonu isul fenn waree naxal bayratul fenn noonu la def ba jël sëñ waaja xaadim rasuulu jël sëñ maam joon wanaat rasuulu jël sëñ baay ba Seex Abdullahi sang ba timo rijaale laayi sang ba dem na fu ñu jëlete koy lif jamaano ñaari waxtu yu manque tuuti ci loxoy ju fil jannaati lama yo mos na dama mot dam nit lu doon jaalee mu yootal ko ay nit fan ak ñeenti ca weeru koor wa cële mu julli jumaa ja tàngoor wa haaya ko yoonu jàkka mu di ko réerantal ba man de ñàkk terewu cële sa mooy jiite daja yow ma sabti cële bàyyi jiite soo ngi julee këram bu soobee yàlla daja gàddaga mu daam ala sasin ña matal xamal mbir ma alhaaji Mouhamadou Lamine mu mag ma alhaaji Gumba ak ña mel ni ñooma daleen xamal xóor-xóor yi ak soloom ya moom bi ko sopp suñ baay ba digga laaj diggante ma ak suñ baay ba taxaw na tànk taalibe bam teral ko yàlla na ko yàlla fay jëfam jooy naa ko ba njëkkee ba yor ba ñu far ko toxal yóbbu ca néeg wàllaa ba suuf sa day yoxu sut lay ruum am ba ñu dese gélém ak am jaale kenn xamatul fa yow ba baaxle ba ba sete ñu jono jumaa ja ak taaw ba Cheikh Alaaji Muriye gam dugal xam ne wu ju doon borom màggal ga foofu lañ koy yendal te defar palaat ba jëmul ña seere su rob ba bu ñëpp teewee ci wàllu takkusaan la duñ ko fàtte rijaal ya taxaw jaayante da waat borom ronga ya ndax ñu fàtte kenn ko ni jikkoom ci loo baax ñeesalaat nga bu ca xam ne moo baax alhaaji Yaasin Faatu moo wanaar doomi sëriñ bi mag bi sancu andaaru rakkam la taalibi am la murid saadix la ku sëriñ ba naw la moo ko julee ñu naan ko li ndigal la waxuñ koy demal lii sa jër la bañ selmale la ñu ko jébbal buur ba mu boole ko sëriñam ak sa Bamba katam bu jooru maliku ak wakiilu ca mooy Seex Siise di diggante Kajoor Njàmbur Bawal Siin ak Saalum mbokk ya nekk Gàmbi ku nekk def na la rafet sa jëf jooy naa ko ba jaraxee ba ñëpp ñaa tasaaroo billahi min asseytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin wa man bi xadim ixtafa ila yawmi ddin wa baxdu ayuha alxudur nuxayikum bismi xalifatina alcheikh Mouhamadin albashir ibnu cheikh alhaji abdullah wa bismi naibihi alcheikh ahmadul bamba ahmadu dam ibnu alxalima wa bismi jamiihi ixwatihi wa bismi jamiihi abnaa'ihi wa xafidatihim wa bismi jamiihi almuridina alladina tacalaqu xalfahum wa bismi jamiihi alahbaab waljiiraan walixwati wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi ñuy déglu gannaaw bu nu gërëmee sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ngërmande ak Cheikh Ahmed Bamba ak mboolem ay xulafaam ak Cheikh Seydina Aliou Seck ak Cheikh Alhaji Abdullah ci turu sëriñ bi di Cheikh Mahamadul Bachir ak ci turu jëwriñam di Cheikh Ahmed Dam ak ci turu mboolem ay rakkam turu mboolem ay doomam turu mboolem ay sëtam ak i jarbaatam ak i bokkam ak i dëkkandooram ak i xaritam ak i soppeem ak mboolem taalibe yi aju ci ñoom noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen baalu aq te di leen baal aq te ñaan sunu borom mi borom jéggal tey borom sutura yàlla nañu yàlla jéggal te suturaal ñi di sant yàlla ñu may ñi rek lu jotaay bi gàtt-gàtt ñu jottali kàddu yi ndax bu la yàlla nattoo am looy programme ñu jël ko teg ci sa loxo nga am ñoo ko bokkat di ko liggéeyal boo demee ba liggéey ba di jeex war ngay jotal kilifa gi nga xam ne moo la tegoon ca kanam mbooloo mooma la ñooña def ak sant ga ak ngërëm ga loolu rek moo tax ñuy ñaan nit ñi ñu toog tuuti rek may ñu sant te gërëm ñoo ngi sant sëriñ bi
ñi nga ñu boole toon ngir ñi jotal liggéey bii di sa liggéeyu wayjur wi ci dawaayir yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi ak mboolem taalibe yi ci aju ci njiital rahmatullahi alhaaji Abdullahi Seck ñu gën koy xam ci Aji Batour yàlla na sunu borom yokku leeram ak yërmandeem mboolem ñëpp ku ci nekk fa mu war a taxaw na fa lam war a def na ko lam war a wax na ko lam war a xelaat na ko ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ànd ak ñun ngir ñi def liggéey bi mboolem ku ci nekk fa ñu la tegoon ak la ñu la santoon taxaw nga ca ba def ca lu kawe sun njort ba yëf yi yéwén moo xam nag ku mën a doon rek ci wàllu guñ la mën a sant moo xam lu aaju ci tànt bii nga xam ne ci lañ toog wala mu aaju ci wàllu dépasse bi jëm ca waañ wa wala mu aaju ci wàllu jokkalante ak taalibe yi wala mu aaju ci wàllu média yi di fi ñëw ñoom ñëpp ku ci nekk fa nga ca war a taxaw nga ci bu ñuy tudd dëkk mbaa ñuy tudd kenn dañ dun mën a matal su boobaa dañuy xam ne rek taalibe yëpp nañ xam ne dugg nañ ci biir waaye say doom yëpp góorgóorlu nañ say taalibe yëpp góorgóorlu nañ say soppe yëpp góorgóorlu nañ say am di jàmm yëpp góorgóorlu nañ xanaa daal li ma lay wax loo gis ci liggéey bi mu rëq mbaa mu manqué ci man mii nga teg ci seen kanam la waaye duhut ñoom ñi nga xam ne ñoom nga ma booleet ngir liggéey bi sotti lu ci manqué rek ci man la manqué ñoom ñëpp ku ci nekk fa nga ca war a jàpp nga ca def nga ca la nga ca war a def xëy na dana ca am benn bu ñu tudd lu mel ne alaaji Seex Faatu mi nga xam ne ku ñu jàppale la ci liggéey bi ndax lu ñuy dajale gannaaw bu fi rahmatullahi Aji Batoor moom balaa jël yu jógee ñi daan teg ci loxoom lépp lu ñu indi wala lépp lu ñuy joxe ci loxoom lay jaar dana ko joxe fa mu koy war a joxe ba lépp lu ci manqué moom mooy làmb poosam wala mooy def ay pexeem ba yëf ya sotti te du ma ko yëg te du ko laaj kenn te du ko wax kenn ngir sopp Seex Alaaji Abdoulaye Seck ak bëgg liggéey bi jag sëriñ bi bëgg nañ nga ñaanal ko bu baax a baax wax dëgg yàlla man gërëm naa ko sant naa ko ci taxawaayam bi fi Alaaji Batoor jógee ba léegi Aji Faatu Batoor jógee ba léegi ñi koy teg ci loxoom saytu na ko dugal ko fa mu war a dugal te lu ca manqué dana ko mottali te duñu ko wax kon ñu ngi sàkku nga ñaanal ko ba lim bëgg yàlla defal ko moom ak Modou Dieng mi nga xam ne ñoo nekk ci wetam di ko bindal li nga xamante ne lu mu soxla mu woo ko mu ñëw toog ñu bindal ko ak Baye Bakka mi nga xam ne moo wutu Omar Kumba ñoom bu ma leen tuddee rek ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen gannaaw danañ xam ne tudd naa leen fàttewuma leen ndax mënuy tudd ñëpp waaye buñ tuddee ñooñu ñu yóbbaale ñu ci des sëriñ bi daal ñi nga ñu boole toon la ñu war a def nañ ko ñun ñoo manqué lu ci manqué rek ci bis bi ci ñun la ñu sant ñëpp gërëm ñëpp képp koo xam ne jógee nga ak gox boo mën a jógee rawatu na njabootuk Seex Seydina Ali Seck gii nga xam ne ñoo fees dell baas bi du nu tudd genn kër waaye la jógee ca njabootuk Cheikh Mouhamad Lamine di taaw Seydina Ali Seck ba ci njabootuk sëriñ Xawsullahi mi nga xam ne mooy caatam ñoom ñëpp ñëw nañ ci bis bi taaral bis bi wane ne bis bi ñoo ko moom wane ne seenub taalibe la ñuy defal bis bi kon njabootuk Cheikh Seydina Ali Seck googu sant nañ leen gërëm nañ leen ci njiital sëriñ Abdou Salaam mi nga xam ne moom la yàlla teg ca kanam njaboot ga suñ ko waxee rek kon bàyyiwuñ kenn ku njabootu ci Cheikh Seydina Ali Seck moo xam ci wàllu góor la moo xam ci wàllu jigéen la sant nañ la gërëm nañ la te ñoo ngi sàkku ngeen ñaanal ñu yàlla ba fi Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck tegoon tànkam ñu bañ koy wàcc ngeen ñaanalal ñu yàlla Cheikh Mouhamad Basir mii ak ay rakkam ak i taalibeem yàgg fi lool di am ndam ci liggéeyul lislaam di am ndam ci liggéeyul seen wayjur ak liggéeyal seeni bokk loolu sas nañ leen ko yéen njabootu Cheikh Seydina Ali Seck gi ndax gis nañ leen yéen ñëpp bépp kër ci Cheikh Seydina Ali Seck gis nañ ko jëkk na fi docteur bii nekk ci dëkk bi noo ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal yàlla bis bi taxaw na ci bu baax a baax a baax a baax a baax li ko war yépp ci bis bi def na ko Cheikh Mamadou Bassir léegi
yootal na ma nettali moom ko fekk na ñu baxoon ko xel waaye moom ci boppam moo ko santaat gërëmalaat ko boppam nem naa ko jottalil kon moom docteur bi yàlla ko yàlla may ndam ci li muy liggéey te yàlla bu mu am accident wu liggéey rawatina barki démb bi nga xam ne oto bagage bi nga xam ne da doon ñëw ci bis bi te bis bee ko tax a jóg mu ñëw ba jub si dëkk bi yàlla natt ko mu amub accident ña ca amoon ay gaañu bi ñu ñëwee docteur bi def caa taxaw nam ca war a taxawee garab yam ca war a def te laajut ca dara moo ko ca def te mënoon na caay laaj dara de fanaan ak ñoom nelawut ay bëtam di leen nemmeeku ba lam ca war a def ba sunu borom may leen tawfiix kon ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ñooñu it nga xam ne ñoo doon ñëw ba loola dal leen yàlla na doon yokkute ci ñoom ci zahir ak baatin yàlla na doon kafaaratu sunub ci ñoom yàlla na doon yokkute ci ñoom ak lépp lu ñuy wut rek yàlla na loolu doon bunt ci ñoom ba bunt bu ñu fëgg yàlla na ubbeeku kon sant nañ ko gërëm nañ ko ñi nga xam ne mooy autorité yi nga xam ne ñëwoon nañ fi it ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen mu daree ci maire bi ba ci sous-préfet bi fi teewoon ndax ñoom ñëpp yëgaloon nañ leen ko mboolem kuñ ko war a yëgal nañ la ko la nga ca def ak la nga ca wax yëpp yëg nañ ko ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi baalu àq ñëpp su ko defee sëriñ bi lum gàtt ñu jottali sa message bi nga xam ne mu ngi bëgg ñu jottali te mooy jamono jiñ toll ci wàllu jikko yi ñu jéem koy defar dafa am jikko yu lislaam gërëm ak jikko yu lislaam gërëmut jikko yi nga xam ne jikko yu ñaaw la yu lislaam gërëmut sëriñ bi mu ngi ñaan ñun ñëpp ñu daw ko ndax duñ ci am ngërmandeel yàlla te duñ ci am jàmmi àddina duñ ci am jàmmi àlaaxira jikko yooyu bokk na ci def lu ñaaw jëme ko ci say bokk mbaa ci say dëkkandoor mbaa jëmale ko ci jaamub yàlla bu mën a doon moo xam nit la wala du doxul nit ñaawal googu nañ ko moytandiku ci jikko yu bon yi la bokk yàq ci jikko yu bon la bokk moo xam xeetu yàq bu mën a doon lislaam gërëmut ko wax loo xamut mooy li ñu tuddee nar muy fen mbaa wax loo xam ne dara leerut la ci jikko yi la bon yi la bokk sëriñ bi nee na nañ ko moytandiku siiwal sekkare bu warta siiw ci jikko yu bon yi la bokk sëriñ bi mu ngi ñu koy moytandikuloo nee nañu ko moytu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ne nit ki gën a yées ci doomu aadama yi mooy ku làqoog nit ci ruq moo xam diggante jëkkër ak jabar la wala diggante jabar la ak borom këram moo xam diggante doom ak baay la moo xam diggante nit ak xaritam la moo xam ku mën a doon mu ne yéen ñaar ngeen làqu ci ruq wax loo xam ne secret la ñi génn kenn siiwal ko ci yonent bi ne ku gën a yées ci nit ñi mooy kooku kon sëriñ bi nee na nañ moytu ndeku siiwal secret rawatina secret jàmbur te yonent bi nee na secret bu jéggee kenn rek siiw ndax boo demee ci sab xarit na ko dama naa yootal kat nangam waaye diw def noonu ma bu ma ko wax kenn waaye maag yow ni ñu mel sañu ma la koy ñàkk a wax kon siiwal nga ko kon kooka dana dem ci xaritam it defaat ko noonu kon na nga fexe ku séq ak yow ci ruq wax la secret ba gas ko suul bu siiwee na siiwee ca moom ma la ko wax waaye yow mi ñu ko wax bu mu siiwee ci yow sëriñ bi nee na bokk na ci jikko yu bon yi mooy fayeeku wante lu bon ñun ñëpp nañ di jéggalante ku la def lu bon mbaa mu wax la ko jéggal ko te yàlla tax ku la defal tiraanga nag nga fayante kook moom waaye fayeeku wante lu bon ci jikko yu bon yi la bokk sëriñ bi nañu moytu ndek nay nag buñ ko waxee duhut ne ñàkk a joxe waaye nay mooy jël sa alal di ko def foo xam ne warut fay dugg wala farata jot nga am loo ca war a def te nanguwu la ko caay def loola mooy ab nay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne astabe de ku jege yàlla la ku jege aljana la waaye ab nay ku sori yàlla la ku sori aljana la ku jege safara la kon ab nay day yóbbu nit safara sëriñ bi nee na mu ngi leen di moytandikuloo ci jikko yu bon yooyu nay ci la bokk jikko yu bon yi bokk na ci bañ sa mbokkam julit te tegoo ko ci bañuk yàlla nit ki soo koy bañ da nga koy bañ rek te yàlla tax waaye bul ko bañ ngir yow loo ko sant mbaa loo bëgg ci moom mu bañ bokk na ci jikko yu bon yi li ñuy tuddee at tajassus mooy raju mooy di gëstu secret nit ñi bëgg koy xam lislaam daf ko aaye wala tajassasu nit du raju nit ku baax du raju lu sa yoon nekkut ca seen ñaar ñuy wax ngay xerewlu di xool lu ñuy wax jikkoy naafiq la sa yoon nekkut ca boole wuñ la ca bul ca xerewlu bul ca ba xel sëriñ bi nee na bokk na ci jikko yu bon yi yore jikko joo xam ne day tax nit ñi di la daw
di la muslu te yonent bi waxoon na ne ki dëkkandoor bi gën a yées ciy dëkkandoor mbaa mbokk mi gën a yées ciy mbokk mooy koo xam ne bu la say mbokk mbaa say dëkkandoor séenee rek tiit. sëriñ bi nee na jikko yooyu mu ñu koy moytandikuloo ak li ñuy wax xuloo ak weerante ak daggiwante ak xëccoo ak saaga ak yu mel ni ki noonu kon xeeti jikko yu bon yu bëri na waaye loolu doy na ci yóbbal. ñu dem ci jikko yi nga xam ne mooy jikko yi yàlla gërëm te moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla sant ko tagg ko yëkkati darajaam waxut ko na ko Abdullahi mooy sa baay waxut ko na ko Aminatu mooy sa yaay waxut ko ne yaa ngi bokk ci askanu Xuraysh waaye ba muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko la ko taggee. jikko jam ko taggee nag mooy melokaan wu rafet woo xam ne nit ñi dañ la wóolu nit ñi daañ la ñeme nit ñi daañ la ñeme wax seen secret ku la gis ku nekk ñeme la wóolu la loolu mooy jikko ji rafet ba yàlla wax ko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. ñu laaj ndey Aysa radiyallahu anhu na ko jikko yonent bi lañ bëggoon nga jàngal ñu ko mu ne kaana xuluquhul qur'an jikko yonent bi mooy alquran mooy lan boo bëgg a xam ni yonent bi meloon dal jàng alquran loo ca gis lu yàlla gërëm noonu la yonent bi meloon loo ca gis lu yàlla bañ yonent bi dawoon na ko kon jikkoob jullit ju rafet mooy nay niitu ci alquran di niitu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne gis nga ne alquran bëggut ko bu ko melowoo lépp loo xam ne gis nga ne jikko bu alquran bëgg la nanga ko melowoo fexe jublu ca ndax xam ne jikko yooyu mooy jikko yi yàlla gërëm jikko yi yàlla gërëm bokk na ca nit ki nga xam ne moo wàcc ci alquran wàcc ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy safaani jikko yooyu ñu la doon tuddal mooy ab julit day wax dëgg ab julit du wuruj kenn ndax wax dëgg bu dëgg ga neexee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne dëgg donte boo ko waxee ci sa kaw laay dal waxal dëgg ga nee na buñ taaloon ab safara ñëw la ba sësal la ci safara si ne la boo waxee dëgg ñu dugal la ci biir safara si yonent bi ne waxal dëgg mu ne ndax dëgg mooy ñoddi nit ki jëmee ko ci mbaax buy li ngay séddale du ne ñëpp nga yemale cër waaye ku nekk lam yelloot nga jox ko ko loola mooy ak màndu nit ñi nag dañoo foog ne mooy nga yemale ñëpp ñu tolloo daraja déedéet yàlla sax ci boppam yemale wut yàlla ci boppam mi bind nit ñi xam leen yemale wut kon màndu mooy ku nekk nga jox ko palaasam jox ko la yelloo ak moom la tollook moom loolu bokk na ci jikkoy lislaam yi nga xamante ni lislaam santaane na ko bokk na ci jikkoy lislaam yi mooy doomu aadama yi fexe juboo nekk benn juboo nekk benn nag mooy dañuy dimbalante ci ñett ay nit bu ñu àndee am na ci ko xam xel mu rafet am na ci ko xam xam-xam am na ci ko xam am ba nag moo xam doole la moo xam xalal la ku ci nekk la nga tanee say morom nga leen di dimbalee bu fekkee yow xel mu rafet nga am te xel mu rafet mi nangu la ci dimbale say bokk doo mën a dimbale say bokk bu fekkee yàlla xam-xam rek la la jox yow te xam-xam bi nangoo cee laaye biir say bokk doo dimbale say bokk bu fekkee yàlla yow man-manu alal wala man-manu doole wala man-manu pexe la la yàlla jox te loola doo ci dimbale say bokk doo dimbale say bokk kon bokk yi dañuy dimbalante ci loolu ku ci nekk la nga tanee sa morom nga dimbalee ko ca mooy ñu ànd dëppoo tey suturalante ku nekk ayib yi nga xam ci sa morom nëbbal ko ko ndax bi nga ko xamalee ayib am làmmañ di ko wax am nga ayib te yàlla jox na ko làmmañ bi nga amee say bët di xool ay ayibam yàlla jox na koy bët te mu ngi lay gis kon saw làmmañ bu ci tudd ayibu jàmbur say bët bu ci xool ba ayibu jàmbur say nopp bu ci xool ayibu jàmbur yonent bi daa wax ne ku bëgg a tudd ayibu borom jàmbur xelaatal say bon boni bopp ak say ayibu bopp mu doy la sëkk walis ngay tudd ayibu jàmbur li ñu gën a tardeel yépp mooy suñ mbiri bopp du ñu doy mbiri jàmbur la ñuy dem lijjanti ji fàtte suñu mbiri bopp te yonent bi daa wax ne bokk na ci màndargaam jullit lu ko amaloon njëriñ waruñ ko caay séen ñu ne mooy lan mu ne fuñ la séen war nga caay am njëriñu ëddina wala nga am ca njëriñu àllaaxira waaye nit nekk ci loo xam ne ay nax sa xandak la yoo xam ne boo ca jógee ñàkk nga cay jëlee akub coono waaye njëriñu ëddina amut ca njëriñu àllaaxira amut ca yonent bi nee na loolu du jikkooy jullit jikkooy jullit fuñ ko séen rek njëriñu ëddina wala njëriñu àllaaxira war nay feeñ ci moom kon bokk na ci jikko yu rafet yooyu
mooy nañ dëppoo te nekk benn. ab jullit day nekk ko am kóllëre ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax jikkoy naafeq ñetti jikko yi mu wax daa wuuteeg jikkoy jullit muy fen ak wuruj ak fecc kóllëre. kon nee na ku dëgguwul rek fenkat nga, ku matalut kóllëre rek wurujkat nga, ku matalut rendez-vous bi ngay joxe kon bu waa wuruj nga. loola jikkoy naafeq la. kon nañ di matal rendez-vous yi waaye nañ di matal kóllëre yi ndax alquran wax na ne kóllëre yàlla dana ko laaj bu ëllëgee yowmal qiyaam muy kóllëre gi dox suñ diggante ak suñ borom, kóllëre gi dox suñ diggante ak yonent yàlla Muhammad, kóllëre gi dox suñ kilifa yoo xam ne ñun ñoo fasante ñoom kóllëre na leen nangam danaa ko def. kon ñu matal lu bokk na ci jikkooy jullit yu rafet mooy jullit day teey. jullit du doon ku ëppal, da ngay teey. jullit day doon ku nooy, ku woyof, ku neex deret, koo xam ne ku la gis dana la ñeme waaye du la tax a ñàkk fulla. nooy geeg neex deret geeg lewet gi mooy tax ku la tooñ nga jéggal ko ngir bëgg njéggalu yàlla. lewet gi mooy tax nit dana la tooñ ba pare te du ko xam te doo ko xamal. nañ di toroxlu wàcce suñ bopp waaye jàpp ne yaa gën nit ñi du jikkooy jullit. jikkooy jullit mooy day wàcce boppam, woyafal boppam. jikkooy jullit day am cofeel ci nit ñi, bëgg leen rek te yàlla tax. ab jullit day tabe, ab jullit day nangoo joxe, ab jullit day rafet njort ci mboolem doomu aadama yi. kon ci gàttal yooyu mooy jikko yi nga xam ne ku ci nekk man nga koy jéem a risimeel sa bopp, jéem koy mottalil sa bopp. sëriñ bi ñun ñu sant suñ cantuk bopp di leen sant yéen ñi nga xam ne yéenay suñuy kilifa. ni ma leen ko daan waxee muy yow ak Cheikh Ahmed Dame ak mboolem say rak, maa ngi ñaan ngeen ñaanal ma yàlla ba kóllëre gi ngeen may dénk bu ma leen ci wuruj ci wax, bu ma leen ci wuruj ci jëf. ndax lu ma leen wax gëm ngeen ko, lu ma ne yéen a ko wax wala maa ko yéen a ko def nit ñi danañ ko gëm. na ngeen ma dimbalee ñaanal ma yàlla ba du ma wax loo xam ne bëggu leen ko, du ma wax loo xam ne du seen ndigal, waaye du ma jëf loo xam ne bëggu leen ko. ndax su ma ko defee yéen laa di gàcceel. ndax Sëriñ Tuubaa kat dafa waxoon ne mbaa du ngeen di yàq sama der. taalibe yi ne ko mbàkke dee fa suñ ko yéene. mu ne leen mbaa xam ngeen sax lu yàq sama der. ñu ne ko soo ñu ko laayee woon biir de ñu jël. mu ne leen yàq sama der mooy tuddoo ma dem ci barat ñu la may xoolee nga fay def lu wuuteeg li ma bëgg ñu may xas ngir yow. kon sëriñ bi maa ngi ñaan ngeen ñaanal ma yàlla ba bu ma dem yàq fenn seen der. te yàq seen der gi mooy may dem di def lu wuuteeg li ngeen bëgg ba ñi xool ci man ne kii dee ay kilifaam nii lañ mel. maa ngi ñaan loolu ngeen ñaanal ma ci yàlla ba yàlla dimbali ma ci. sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. seeni doom yi doomoo ci yéen ñii ñoo ma mag, ñii tolloog man, waaye ñoom ñëpp dañ maa def kilifa te xam naa ne ci yéen la jógee. amul ci kenn ku ma ci ragal a wax dara, amul ci kenn koo xam ne ñemewuma la. ñoom ñëpp nag du ma tudd kenn, mboolem ku njabootoo ci seenu njaboot ci kër Mahaali gi ñëpp ñeme naa leen. ñëpp sax doom yi samay doomi bàjjen laa leen def. ku ma ci taseet mën naa lay lëng wax la ma la bëgg a wax. ku ma ci bëgg a wax dara man na may wax li ma bëgg a wax. xay sax buy ci yéen lañ bëgg a ñëw te ñemewuñ ci yéen, ñeme nañu ñëw ci man wax ma ko. kon maa ngi leen di sant yéen samay doom, maa ngi leen di sant yéen samay sët, taalibe yi maa ngi leen di sant di leen gërëm. la ma leen doon wax nag mooy ku ci am kàddu gooy wax te mu doon kàddu goo xam ne ñemewu la koy wax kilifa yi te muy dëgg, may naa la sama bopp wax ma ko. buy lu jaadu kilifa yi yëg ko danañ ko yëg, waaye bëgguma kenn jéggi di wax kilifa yi kàddu goo xam ne kàddu gu ñaaw la, wala di leen duggal ci loo xam ne dana tax ñu xas leen mbaa ñu wax leen loo xam ne bëgguñ leen koy wax. loolu maa ngi leen koy ñaan yéen njaboot gi. lu ci bàyyi bëgg a wax daal buy wax ju ñaaw nañ ko yemale ci man. gërëm naa, mën naa koy yenu te du ma ci fayeekuwante te du ma ci tontuwante, waaye bu mu àgg ci ñoom. loolu maa ngi koy ñaan mbokki taalibe yi, maa ngi koy ñaan dëkkandoor yi, maa ngi koy ñaan ñëpp. ndax jàpp naa ne rek su ma yenoo la nga xam ne moo waroon a dem ci ñoom ci ak lor, jàpp naa ne danañ ma ñaanal yàlla ba loola du ma lor. kon ku ci am kàddu gooy wax goo xam ne jëm na ci ñoom te muy ak lor, wax ma ko man, na yem ci man. wax naa leen ne man duwumab sëriñ, ñoom ñooy sëriñ si. man seenub jaam laa, seenub jëwriñ laa,
dama leen a wax la doxal liñ lu ma leen doxalul mbaa waxalu ma leen ko rek dama koo manut sama kàttan moo ca àggut waaye su ma sañoon ñoom ñëpp ci ab ruq la ñuy toog kenn du doxi dara seen lépp ma leen koy doxal seen lépp ma leen koy defal muy yéwén loolu laa fas yéene ndax xam naa ne defalu ma leen ko Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck laa koy defal ku njabootoo ci Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck nag wala nga njabootoo ci Kër Malick loo tuuti tuuti bu ma la gisee kilifa laa la def boo ko yëgee ak boo ko yëgul loolu moo nekk ci xol bi kon yéen ñëpp gërëm naa leen sant naa leen taalibe yi sant naa leen gërëm naa leen ndax gis naa fi ngeen ma teg lu ma leen wax ne sëriñ bee ko wax ngeen gëm ko def ko kon moo tax ma ne ngeen may ñaanal sëriñ bi boobu lu ma la wax nit ñi mu fekk muy dëgg ndax bu doxul dëgg rek yéen laa war te buñ caay xas yéen la ñuy xas ndax dañuy wax ne yéen a ma ko wax loo mbaa yéen a ma ko def loo ta tegewut ci yoon kon sëriñ bi ñu ngi ñaan yàlla ngeen ñaanal taalibe yi ni ko Baye Fodé waxee taalibe yi de man xam naa seen bëgg-bëgg xam naa seen yéene waaye nag jamono dafa toll foo xam ne am mënta wuutee dara kattan mënta wuutee dara wér mënta wuutee dara ñaanal leen poos yi duun te yàlla tàggat xol yi ñu mën koy def fu neex yàlla bu ñu wax yàlla na gën ci ñun waaye nañ ko am te yàlla tàggat ñi bañ def ko fu neex yàlla ñaanal leen poos yi duun ñaanal leen xol yi tàggatu jëm ci yàlla cër yi tàggatu jëm ci yàlla te nga ñaanal leen xol yi dëppoo li may dénk sama bopp nag di ko dénk yéen njaboot gi nañ nangoo toppante ku nanguut a topp kenn boo ëllëgee boo bëggee ku la topp it du xam da ngay sonnal sa bopp rek bëgg ñu topp la waaye kenn du la topp kon nañ nangoo toppante joxante cër jox nit ki cër du tax sab cër yàqu mukk du tax yàlla wàcc sab cër joxante cër day tax yàlla gën a feeñal sab cër kon ñi ciy way jur nañ leen def way jur te fonk leen ti leen teral ñi ciy mag ci say doomi baay def leen i mag di leen wormaal di leen toppatoo di diisoog ñoom loo bëgg a def demal waxtaan ci ak ñoom ku la dut ay yomb nay waxtaanat waaye rakk ju bokk ak nit ndey ak baay wala ngeen bokk baay nekk ci say garaawaale wala nekk ci say programme di def sa mag yëgut ca dara te bis boo amee problème yëg ko li ñuy wax ne ku yéeg tàgguwu la borom dëkk boo daanoo it borom dëkk yëg ko ku ci du diisoog sa doomi baay diisoog say mag bis boo amee problème sa mag dana ci dox say baay danañ ci dox say bokk danañ ci dox kon nañ di diisoo bu mag ñi sikkee it nañ ànd ak ñoom la ñu yàlla sédd sa doomi baay ji la mag bu sikkee it moom la yàlla sédd àndal ak moom te jox ko cër te xam ne yonent bee ko santaane du ñun ñoo ko santaane du mbokk gi ko bëgg a santaane waaye yonent bi moo wax ne ki la mag ci sa doomi baay mooy sa baay kon mag ñi mag ci nañ leen def baay kër gu ci nekk nag laa wax ka mag ci kër ga nañ ko def muy baay njaboot ga bootu ci gannaawam moom mu dem bootu ji ci ay kilifaam yéen ci moom ngeen war a boot moom moo war a bootu si ci kilifa gi mooy war di déglu kilifa gi bu amee lu mooy santaane moom la koy sant moom mooy sant ay rakkam su ngeen nanguta bootu ci moom nag bu ko kilifa gi santee du ñemee joxe ngant te dana amuk jaaxle ndax xam na ne ay rakkam toppuñ ko dégluwuñ ko kon rakk yi nañ góorgóorlu topp mag ñi ba mag yi bu leen kilifa yi santee seenam xel dal ndax xam nañ ne buñ geesoo seeni rakk ne leen def leen ñu def buñ geesoo seeni rakk ne sëriñ bi nee na nangam ñu mën koy def waaye doom yi na ngeen nangoo topp seeni baay na ngeen nangoo topp seeni yaay soxna yi na nga rafetal seeni sëy ndax doom ju baax ci sëy lañ koy jëlee borom kër yi na ngeen yërëm seeni soxna te dimbale leen te suturaal leen dëkkandoor gi nañ ko rafetal te xam ne loo mën a jaamu yàlla te sa dëkkandoor nga koy ñaawal boo dee safara nga jëm yonent bi moo ne kuy ñaawal dem ci sa dëkkandoor doo dem aljana dañoo yaakaar ne nag jaamu yàlla mooy dem ci jàkka jag woor ak woor mbokk gi nañ ko rafetal ku bàyyi say bokk it bokki jàmbur ngay jàppalanteet kon nañ rafetal bokk gi nañ rafetal dëkkandoor gi li ñu ànd bokk nañ ko rafetal li ci des ñu bàyyee ko yàlla kon loolu maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk ñëpp ñun ñëpp ñu raxas xol yi te rafetal xol yi ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom moo ñuy tax a doon jullit yonent bi ne balay nit ki da doon jullit dëgg-dëgg lim yéene boppam daf koy yéene moromam lim bañal boppam daf koy bañal moromam waaye yow bëgg ngaay am ndam bëgg say morom gàcce du la ab jullit sëg njullit manqué na bëgg nga toujours rek yow loo dugg na réaliser waaye keneen lu mu dugg na yàqu rawatina da ngay yëg sa mbokk sax dugg ci lëf nga ronu ko ci suuf yàqal ko du jikkooy jullit nañ rafetal jullit gi te dem jaamu ji yàlla te bàyyi mooy yàlla bàyyi wuruñ gi ba xel sunu bopp ba xel sunu moroom sunu ko defee yàlla danañu yërëm kon mbokk yi
daa mel ni jataay bi yàgg na, daa mel ni nit ñi bëgg nañu xeewee ko, te daa mel ni kilifa it jataay baa ngi bëgg yàgg ci ñoom, waaye dara waralut ko lu dul xir ci nit ñi, xir ci taalibe yi ngir ñëpp tegee ci yoon. donte mënuñee force nit ñi ñu tegee ci yoon, waaye li ñu yàlla dénk di mission bi di wax danañ wax ba ñu dégg, ndax yonent bi loolu la santaane. ki am doole def na ko def, ki am kàddu wax na wax, ki am naqaru xol na ko naqari ci xolam li nit ñiy def te neexu ko. kon ku ci nekk fi nga taxaw, te comme kàddu gi teg nañ ko ci suñ loxo, te woo nañ mbooloom jullit ñi na leen kaa leen wuyu suñu ci yàlla. buñ ñu wuyusee ci yàlla dañ leen wax ngir yàlla, duñ leen wax ngir suñ bopp, duñ leen wan suñ bopp. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ku wan nit ñi sa bopp ñu wuyu si la ngir sa bopp, yàlla boole la ak nit ñi dugal safara. ku woo nit ñi ci yàlla ñu ñëw wuyu si la ci yàlla, nga wan leen yàlla, bu ëllëgee yàlla boole la ak nit ñi dugal leen aljana. kon duñ wan nit ñi mukk suñ bopp, fiig ñu ngi ànd ak suñ xel, fiig ñu ngi ànd ak suñ sago, fiig dara yàqut ñi. liñ leen di wax mooy yàlla, yàlla lañ leen di wan. yàlla rek mooy yàlla, lu am yàlla la, lu ñàkk yàlla la. li gën a doy waar nag mooy gëm dogal moo gën a jafe. lu la dal rek nga joxoñ sa mbokk ne moom la. waaye nañ rafetal gëm dogalu suñu borom. lu la dal doonte ci nit la jógee nga xam ne lii yàllaa ko dogal, bu ko yàlla dogalutoon diw mii du ko mën a def ci man. nga wéeru ci yàlla ñaan yàlla, yàlla dina la dimbale xett li la suturaal la. kon loolu nañ ko def bu baax a baax a baax. ngeen baal ma àq, baal naa ñëpp àq, topp ma kenn dara, ndax damaa xamut sama digganteeg sama borom nu muy mel, te xaw ma sama digganteeg sama bopp, xaw ma sax danaa fekkee ngoonam déet. kon du ma topp kenn dara. maa ngi ñaan ñëpp ñu jéggal ma te yàlla rekk tax. maa ngi ñaan ñëpp nañ ma baal àq te yàlla tax. sëriñ bi ñoo ngi gàttal kàddu yi foofu di jéggalu di baalu àq. ngeen jéggal ñu ci kàddu yi. lu ci waay dégg mu naqari la fa suñ ko yéenee. liñ ci bëggoon rek lu neex nit ñi ak lu neex yàlla, waaye yàlla na fekk mu dëppoog lu neex yàlla. lépp luñ nar a wax te dëppoowut ak lu neex yàlla, yàlla na yàlla gàllankoor suñu làmmañ ba duñ ko mën a wax. ci darajaay yonent bi, darajaay sëñ Bamba, darajaay sëñ Naali Seck, darajaay Cheikh Abdoulaye Seck ba baañ koy fekki. sëriñ bi nee na jëri ngeen jëf. sëriñ bi nee na moom fu ne ñaan rek lay def. kon fu waay nekk na tàllal ay loxoom te am pas-pas, soxla bu mu am na ko yéene ci ñaanuk sëriñ bi. ndax kat suñuy ñaan ngay tàllal say loxo te amoo benn pas-pas it doo am dara. suñuy ñaan te waxoo amin it doo am benn pas-pas, doo am dara. dañoo wax ne daa am soxna su ñëw ci sëriñ Fàllu ànd ak doomam ju jigéen di ñaan lul doomam ju jigéen ci pour mu am doom, ndax doom daf koo jafe. sëriñ Fàllu na ko tàllalal loxo yi ñuy ñaan. ndeke yaay jii ñaan lu doom ji moom mu ngi wax amin, waaye doom ji muy ñaan lu waxut amin. ba ñu demee ba ca déwén sa soxna si di dellusiwaat ci sëñ Fàllu, moom yaay ji moo am doom boot doomam indi ko, waaye doom ja amut doom. mu ñëwaat ci sëñ Fàllu na ko man de daaw dama fii dikkoon doon la ñaan lool ci sama doom ji ngir mu am doom, waaye ñaan luwul moom sama bopp, man nag maa am doom moom amut doom. sëñ Fàllu na ko xanaa ba may ñaan moom yow rek a waxoon amin, moom waxut amin. doom ji na ko man waxuma woon amin de. mu ne loolu moo tax yow mi wax amin nga am doom, moom mi waxutoon amin amut doom. kon nañ di wax amin ñun ñëpp, labal suñuy soxla ak suñuy aju yëpp ci biir ñaanuk sëriñ bi, te am pas-pas te xam ne pas-pas beeg yéene ji mooy pas bi ñuy pas wëñ gooy boros. soo ko defee sax ñaw dana jag, waaye boo fasut sa catu wëñ da ngay boros ba pare te dara du ca xew. kon su ko defee na ñëpp tàllal, ñëpp nag nañ tàllal sëriñ bi ñaan. da leen wax amin, sëriñ baa ngi ñaan. yàlla ya man la ilaha la man yaji wa ni dama khayru yàlla ya man la ilaha khayru ya man yaji wa ni dama khayru salli wa sallim sarmadan ya rahman ala alladhi bi tujibu